salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221 Franck Kanoute dal dina amal retouram dellusiwaat na gannaaw ab diir boo xamante ni gisuñu ko woon ndax dafa amoon blessure moom Franck Kanoute bii mooy ñaareel bi yoon sax muy am gaañu bi saison bi tàmbaleeg léegi ñu gis ne lu toll ci ñaari weer dal dina ko woon génn depuis le 26 septembre kii di Franck Kanoute gisuñu ko mu joué ak clubam bii di Cercle de Bruges ceeri xibaar yi fesal nañu ne amal na retouram dellusiwaat na dina bokk ci match bi nga xamante ni Cercle de Bruges ñu ngi ko waaj a amal ci weekend bi seen diggante ak club yi ñuy wax KV Michelin voilà mu nekk match boo xam ne ñii di Cercle de Bruges war nañ ko am seen diggante ak club boobule kii di Ismaila Franck Kanoute daal dina dellu si gannaaw ab blessure bu yàgg boo xam ne daloon na ko. Ismaila Sarr moom kayiti xibaar dañoo fesal ne moom ba léegi nii jàppandeegul ngir mu jouer ak club bii di Watford gannaaw bi mu amoon blessure ci match bi nga xam ne amoon nañ ko seen diggante ak Manchester United. Ismaila Sarr keroog mu dugaloon bii bu rëy ci match boobu waaye nag mu joon génn gannaaw bi mu amoon gaañu kayiti xibaar fesal nañu ne weekend bi moom dina ko tëbal du ci bokk ci match boo xam ne ñoom waa Watford war nañu ko am seen diggante ak Leicester City. Moustapha Naam moom triplé la maye tey jii maanaam ñetti bal la dugal ci match boo xam ne ñoom waa club bi di Paris FC amoon nañ ko mu nekk nag lu aju sax ci li nga xamante ne mooy Coupe de France bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom kii di Moustapha Naam clubam bi nga xamante ni mooy Paris FC dañoo dal di dóor 14-0 fukki bal ak ñeent la ñu dóor moom Moustapha Naam mooy ki dugal ñetti bal yu njëkk yi ci jongante googu loolu nekk lu am solo voilà victoire bu rëy ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax CSC Caen foofu la ca France. keneen koo xam ne dafa dal di dugal li nga xamante ne mooy premier biam de la saison mooy Ibrahima Baldé bi nga xamante ne ni ki daaw saison bu rëy la defoon foofu nga xamante ne mooy deuxième division bu Turquie loolu waraloon sax ba ñoom ñu monté ci li nga xamante ne mooy première division bi mooy Super League Ibrahima Baldé dugaloon lu toll ci 19 bii ni ki daaw fukki bal ak juróom-ñeent dugaloon na ko ak benn passe décisif ci 29 match yoo xam ne joué woon na ko ni ki daaw waaye nag ren jii bi saison bi tàmbalee ba léegi ci première division bi maanaam joué na lu toll ci 13 match tey jii lay soog a dugal li nga xamante ne mooy biom bu njëkk ca Super League bu Turquie ñetti joueurs yi ngeen di gis ñoo nekk top scorer foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi Mohamed Salah Sadio Mané ak kii di Diogo Jota mooy ñetti joueurs yu Liverpool ñoom ñetti ñi ñooy nekk ñetti joueurs yu ëpp lu ñu dugal jamono yi foofu la ca English Premier League bi ndax Mohamed Salah daal dina marqué lu toll ci 11 bi Sadio Mané marqué na 7 bi ak ki nga xamante ne mooy Diogo Jota marqué 7 bi moo ñoom ñett ñoo nekk ci top ci kaw li nga xamante ni mooy dugalkat yi foofu la ci championnat bu Angleterre. beneen joueur bu am solo foofu la ci Liverpool koo xam ne mu ngi def jaloore foofu mooy kii di Alexandre Arnold nag kayiti xibaar dañoo fesal ne ci juróomi match yi mu mujjee joué moom dafa dal di dugal maanaam joxe bokk lu toll ci 9 passes décisives voilà 9 passes décisives la dal di joxe moom ki nga xamante ne mooy Alexandre Arnold ci li nga xamante ne mooy 5 match képp waaye match yoo xam ne ni yii mu ngi ko joué ak Liverpool yeneen yi mu joué ko ak équipe nationale bu Angleterre dugal na wala joxe na ñaari bal contre Atlético de Madrid joxe benn bal contre West Ham United dugal joxe ñetti bal contre San Marino joxe ñaari bal contre Arsenal joxe benn bal contre Southampton muy 9 passes décisives ci li nga xamante ne mooy 5 match képp. Paul Pogba kayiti xibaar yi fesal nañu ne moom jamono yi jàpp nañu ne mënatul dem foofu la ci Real Madrid gi nga xamante ne fa lañu jàppoon ne amaan na kii di Pogba fa lay mujjee ji ndax kat ba fii ñuy waxee prolongé gul ak Manchester United ñu jàpp ne xëy na saison bi su jeexee moom Pogba day dem. kayiti xibaar yi fesal nañu ne Real Madrid ñoom dañoo daal di génne seen loxo ci mbiram kii di Pogba ndax jàpp nañu ne daal projet yi nga xamante ne am nañu ko ak Pogba qualité yi mu am yépp gisuñu ne daal kii di Pogba dana ko fit voilà ñoom gisuñu daal ki nga xamante ne mooy Pogba ci seen projet jamono bi loolu waral ba jamono kayiti xibaar yi fesal nañu ne Real Madrid mu ngi defi pexe ngir yokkal ki nga xamante ne mooy Luka Modric sax yeneen i at ngir mu gën a mën a yàgg foofu le bu dee sax mën na fa retraité bàyyee fa li nga xamante ne mooy football waaye mbiram Pogba moom teg nañ ko ci suuf bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. joueur Real Madrid bi nga xamante ne mooy Vinicius Junior moom jamono yi Paris Saint-Germain moo ko topp lakkal ko 8 xam nga Paris Saint-Germain Real Madrid ni ki daaw dañoo toppoon seen joueur bi di Mbaye ba coow lu bëri juddu woon ci sax ki nga xamante ne mooy Leonardo dal di accuser Real Madrid lu nekk lu ne mu wax leen ko jàpp ne sax dañ leen war a yóbbu ci yoon ndax ñu ngi wax ak joueur boo xam ne dafa nekk ci contrat dañu jàpp ne daal ñoom ñoo doon jaxase xelu Mbaye ngir war ko mën a signé jëlee ko foofu la ca Paris jamono yi nag kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne Real dafa nekk ci waxtaan ak kii di Vinicius ngir war a prolonger li nga xamante ne mooy contrat am waaye Paris Saint-Germain ñoom dañoo dugg ci wax ji ndax jamono yi dañoo ñëw ci kii di Vinicius daal di koy proposer salaire bu toll ci 17 millions d'euros par année bu fekkente ne kii di Vinicius pare na ngir signer leen maanaam dañu bëgg a jënd daal Vinicius jëlee ko foofu la ci Real
yokkal ko salaire ba 17 millions d'euros chaque année. contrat wu 6 ans lañ ko tegal ci taabal ji buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waaye Real Madrid jamono yi ñu ngi wéyal seen waxtaan seen diggante ak Vinicius te bu fekkente ne déggoo am na ci seen diggante Vinicius salaire am dina yokku te it dana signé yeneen i at yoo xam ne dina ko gën a téye foofu la ca club boobu di Real Madrid. ki nga xamante ne mooy Ferran Torres bi nga xamante ne mu ngi foofu la ca Manchester City nekk international espagnol moom kayiti xibaar dañu fesal ne jamono yi Barcelone mën nañu wax ne daanaka teg nañ ci loxo ndax kat déggoo am na bokk seen diggante ak ñi di waa Manchester City. Barça pare na ngir teg lu toll ci 50 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Ferran Torres jëlee ko foofu la ca Man City bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy président bu Barcelone di Joan Laporta moom nag kayiti xibaar dañoo fësal ne moom si jëm boppam moo wax sax ne daal moom am na yëqin ci lu leer ci ne Barça dañuy dóor Bayern ci match bu mu jibit ci Ligue des Champions bi moom loolu wax nee na daal am na dégg nga lu leer lu dëggu ci moom ci ne ñii di Barcelone dañuy dóor ñii di Bayern. loolu na su ko waxee xëy na ñu bëri mën nañu jàpp ne day jéem a dalal xel yi rek ndax Bayern moom du équipe boo xamante ni dégg nga Barça yëpp na ko voilà moom kii di président bi moo ko xamle moom kii di Joan Laporta. ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard bi nga xamante ni moom ancien joueur bu Liverpool la te jamono yi mu nekk entraîneur te nga xamante ni sax dañ ko dal di appoint mooy entraîneur bu Aston Villa ay fan képp ci ginnaaw joué gum na nag ñaari match yëpp daf ko gagné moom ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard dafa dal di joué matcham bu njëkk contre ñii di Brighton dal di ko dóor 2-0 tey ji mu joué waat ñaareelu joganteem contre Aston Villa moom sax moo fekk ci Aston Villa contre Leicester Crystal Palace maa ngi jégalu Crystal Palace la doon joué dal di koy dóor 2-1 voilà kon ñaari match yi mu joué gum yëpp moom daf ko dal di gagné moom ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard. Newcastle United ñoom nga xamante ni club la bu ëpp xaalis ci àdduna bi. benn victoire amaguñ ko bi saison bi tàmbaleek léegi joué gum nañ 13 match waaye benn victoire amaguñu ko ñoom waa Newcastle moo tax kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yàkkamte nañu lool li nga xamante ne mooy janvier bi jot ba marché bi ubbi su ko defee ñu dal di mën a dugg ci marché bi dégg nga ut ay renfort ndax jamono yi li ñu gis xamuñu ko bi saison bi tàmbalee ba léegi daal dégg nga benn victoire ñoom amuñu ko ñoom waa Newcastle United te it jamono yi mooy club bi ëpp xaalis ci àdduna bi. Erling Haaland amal na retouram ba dal di marqué sax xam nga moom dafa amoon blessure jël na ko weer ak lu topp moom Haaland daal di wul joué xañ na sax lii bokk na si li gën a tax Borussia Dortmund dund jafe-jafe yi ñu dund yëpp ba toog ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi Erling Haaland moomu nag dellu si waat na ndax tey jii gannaaw bi mu duggee ci jongante gu njëkk gi nga xamante ni moom la amal tey jii ci retouram ay minutes képp la ko jël daal di dugal li nga xamante ni mooy biir mu njëkk voilà moom Erling Haaland dafa dellu si rek commencé waat di taal tey jii ci match boo xamante ni Borussia Dortmund amoon nañu ko moom kii di Erling Haaland dellu si waat na ba marqué li nga xamante ni mooy beneen bal